bismillahi rahmaani rahim saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraa'i. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar rawatina mbokk yi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel ci seen télévision Mafatihul Bichri ak ci seen télévision Diaspora 24. tey nag ñoo ngi fii ci plateau ci Toscana ci bis bi nga xam ne moom la ñuy màggal xasaa'idu Serigne Touba yi. toog ak kenn koo xam ne du jar ñu di ko présenté muy Serigne Hamzatou Diakhaté moom Serigne Modou Khayri Diakhaté. kon Serigne Hamza ba dañuy dugg ci waxtaan bi dañ lay bàyyi nga nuyoo mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci seen télévision Bichri TV ak seen télévision Diaspora 24. jërëjëf Serigne Wadane bismillahi rahmaani rahim barke Cheikh Abdoulahi Lahad yaa xayra munsilin waqaa bi xasbala wa xayra munsilin aba bi basmala salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaaqa sayidina muhammadin wal ali wa sahbihi fi lxaali wal maali kama bika staadat min saytaani wa nawara quluban kal awtaani wa fihi barakta wa fi saaba wa alihi wa matali saaba dumman lillahi ila sahi sihaabi qadan wala tarudannahu ya musib alxalali siwaaka lam arju fi sirrin wa fi alanin bi xaqi wajhika xaqiqi raja anali يا رب كن لي وخذ لي برضا خردي وما تمس بجاه المنتقى أنبي صلي وسلم على المختار في القرآن وبشر النبي نسمي أفضل رسولي barke Sëñ Abdoulaye Lahad jërëjëf suñu waral ñu ngi leen di delloo nuyoo bu baax di ko delloo mbokki taalibe yëpp di ñaan ci barke Serigne Touba li nga xam ne moo ñu dajale fii war ñu fee dajalewaat ëllëg yàlla na Serigne Touba nangu lépp te waruñu ko te bañ cee gis suñu bopp ci genn wet di am mbégte lool itam ci teew gii nga xam ne teew nañ ko mbirum Serigne Touba mii nga xam ne mbirum Serigne Touba rek li nga ko mën a tuddee boo ko bañ a dugg ci ay détails da nga naan mbirum Serigne Touba la ndax boo ko doon lim di xool mbir mu nekk fa mu ca tàmbalee fa mu ca yem boo mën a xam tàmbalikaay ba doo mën a xam yemukaay ba te lépp nekk ci diggante bi di lu baax Serigne Touba gërëm ko kon loolu mbirum Serigne Touba rek lees ko mën a tuddee ngir mën a noppalu kon nag ñi ngi am mbégte lool di sax la Serigne Touba ci boole gi ñu boole ngir ñu teewee ko boo ànd ko mbokki taalibe yi di ñaanal itam kilifa yi bi teew yi yépp Serigne bi yabal leen ak ñi nga xam ne itam dañ ko dégg ñoom ngir xam ne mbirum Serigne Touba la ñun ñëpp ñu ngi leen di ñaanal tawfiix Serigne Touba di ñaanal itam yéen ñi nga xam ne yéen a yor waxukaay yi nga xam ne yéen a koy mën a jàllale ba ñëpp mën cee jot buñ ci tuddee ñu jàkkaarloo lépp ba ci sa bii nga xam ne moom nga nekk muy Bichri TV yaakaar naa yi ci des dama xam ba xam ñu doon Diaspora 24 ma ngoog moom itam ku mën a fasaaree mbirum sëriñ bi la li jëm ci diine ak ci jaar-jaari Serigne Touba yi ak yeneen organes yi bi nekk yëpp itam ñu ngi leen di ñaanal tawféex ngeen yàgg koo man yàgg koo def te suñu Touba yi defal ñu tawféex yi ñu yàgg ko teewe te lépp ñu ngërëmu Serigne Touba dara bañ cee génn Serigne Touba ci xasida yi loolu daal la ñu amoon ci kii di am mbégte loolu la ci teew gi ñu teew fekk ñu bokk teew bi yëpp nag kanam boo ci gis rek muy belli ngir Serigne Touba loolu moom gis nañ ko waaw. jërëjëf Serigne Hamza mu mel ne kon ren ji mooy fukkeelu édition bi ak benn muy bis bi nga xam ne ci la ñuy màggal xasida yi Serigne Touba yi mu mel ne nag bu ñu delluwaatee ci mbindam daañu gis ni am na fu mu waxee ni tuwassilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna waxaat feneen ni ila tawalifi yaqudu llahu asrara la ilaha illa allah kon sëñ Hamza ñaari bay yooyu rek lañ bëggoon nga tënkal ñu ko mu nekk yóbbal boo xamante ni bokk taalibe yi dañ ko mën a yóbbaloo ngir barkeeloo ko ci bisu xasida yi. xam naa jërëjëf sëñ Badane dugal nga ci roq boo xam ne xam naa ma génn fi dana jafe waaye ci tënk rek lay doon ñu yëkkee bayit moo bi nga wax bare loolu jëmmi mbind ci boppam mbindum Serigne Touba boo xam ne da ko bind nga xam ne bu masaan a bind ci loxoom aw këyit képp nuyul ma diw këyit woowee rek jeexit lay doon ca ka nga xam ne moo ko moom ak i maamam ak i seen sa këyit wa nuyul ma diw way laa yàbbiitu guro yu mas a yéey képp jox ko doomu aadama mas na ko jox sama maam Serigne Mbacke Jaxate mas na ko wàññil kawaram maanaam dindi ko kawar gi ba noppi mu boole kawar ga ak yàbbitu guro yi sëñ bi yéwén ba noppi yàbbi ko jox ko ko ne ko téye lii Mbacke Bousso Mbacke Jaxate mu téye mu ne ko loolu de moo gën ci yow adduna ak li ci biiram ci yàbbitu guro waaw kon kooku loo xam ne nag léegi maanaam lu jóge ci moom la te daan wax naan am mbindam ay daggit la yu nekk ci moom mu koy belli xat di ko génne di ko def ci ay téere waaye nee na mbindam mënta dem bàyyi ko mënta dem bàyyi mbindam moom it moo tax bala ñuy njëkk a wax bayit boobu nga njëkk wax toosin aqlaam yi lan mooy aqlaam mooy xalima ak Serigne Touba lan mooy loolu ndax da nga gis fu baree bari mu naan xaraatis wala mu ne xirtaas wala mu ne midaad wala mu ne aqlaam
ba ci am na ci xasida goo xam ne bi mu ko bindee ba noppi su ma juumut asiru mu jamataan lay doon bi mu ko taalifee ba noppi bi mu sottee xalima gi mu ko doon taalifee bi mu sottee xalima gi ba noppi sottiti xalima gi la wax ne moo gën àdduna li ci biiram ci sottiti xalima gi waaye bindagul xasida gi nag xasida googu nag ci la doon defee cax yooyu mu doon cax ba doy ba ci biir mu naan yaa saahiral xatti yaa naasiral xatti bil ayni tafsiratan xaw ma innal xasidata sawdaan wa xarraaw mu ne yow mi nga xam ne yaa bëgg cekk sama cax yi dafa ndànk ndax nag dafa am ay cax yoo xam ne dafa laxasu goo xam ne ca tekk ko yëngu nga xam ne kon nag jëmmi xalima Sëñ Tuubaa képp wala xalima bu bind lu am njariñ na fa la am njariñ la mu bind la fa mu yóbbu nit nit koo xam ne du nitu dara nii rek ci àdduna nga xam ne benn na benn livre waaye livre bi yóbbu na ko ci àdduna foo xam ne livre bi rek moo ko fi mënoon yóbbu léegi nag nga indiwaat loolu leneen nag teg ne jëmmi nitu yàlla képp koo xam ne dafa bind dara lu mel ne ay Xaliil ak ay Duray di nag xeeti téere yooyu nga xam ne ay maga ko defoon ba noppi di ay nit yu sell di ay wàll yu nga xool seen téere yi comme li mu yóbbu lu mel ne Ibnu Buuna Ibnu Xale Ibnu Muhayyab yooyu yëpp fi ne nii doomi diw ngay dégg nga xam ne ñoom seen jeexeeti téere moo leen yóbbu foofu ba seen tur mën a àgg foofu maqaamaatu waali yi am na ñoo xam ne mosuñu ko gis wala ñu gis ko wala dara waaye teewul ku siiw la koo xam ne téere ba mu bind ko waral yooyu yëpp ay jeexit la yoo xam ne ci wàllum mbind lay dugg wàllu culture la génn léegi nag anamook nag kon bu dee ñooñu ay nit lañ di nit yàlla anamook Sëñ Tuubaa fi mu ne fi la jaar yàlla traversé li mu traversé jaar fi mu jaar ba àgg jàkkaarloo boroom ba boroom jël la ko soob jox ko fay ko la nga ko war a fay ba noppi nag mu doog a wëlbati ko waat nag ne daal di dafa ne am na ci loo xam ne sant laa ci jublu am na ci loo xam ne dama ciy jubloo fàttali am na ci loo xam ne lu juddoo xasatu sukkoorallaahi sukkuran mu tayyaban waaye lu mu ko jural xaatu bu xayral xalqi bil xalqi wal xulqi dégg ci biir tagg googu mu ne demoon naa ba mujj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma jege ko lool bii surtout saa xurbin mujj naa jege ko lool ci tagg bi waaye am na jamono waxat kuntu saa yi am na jamono sore woon naa ko lool waaye la muy jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk na boobu mu dem ba diggante mulk ak mulk ci diggante ba borom ci xalimaam ba suñu borom foog mulk ak mulk jox ko mu naan malakanil maliku wal maaliku la siidoo tam ko loolu kenn ñi mu ko wax lu Sëñ Tuubaa bi loolu jàllee nag mu doo ko jël nag xalima ak sant googu yi doo ko bind nag bi mu bindee ba àggal nag ceeñeeri vitamine yi nekk ci biir xasidaat yi yooyu lay wax naan tuwassilu aqdaami ilallaahi haabidan moo ne sax day loolu lu neex a dégg la sëñ waa daal bu dul ci ilallaahi bu jëmul ci ilallaahi sax da ngay gis mu daal di leer nañu ci ñun mooy da ngay gis jàngkatu xasida boo xam ne wuutu ja yàlla wuutu ci dara da koy jàng noonu rek mu dem ba mu jural ko loo xam ne foog ko woon kon ilallaahi haabidan nag kon lu muy war a doon waaw ma ne mbir lay doon bilaa xalwatin boobu mag ñi dañ daan yor benn dégg benn sëriñ dem ca moom tërbiye woo ko ñaar fukki at ngir mu jox leen aw tur woo xam ne tur woowee moom la ñu mën a jël tërbiye waat tur woo ñaar fukki at léegi am na ñun fukki at boo ne ko ca fukki at ak nangam yi amoon léegi ñaata at lañu am kon juróom benn fukki at léegi nag doo ko jël léegi nag tur bi doo ko wëlbatiku nangu nag ñu doo ko toog nag di fopp seen xalim seen kurus nag di jaamu tur wa mooy xam xayul xëyoom wala allahu xayul xëyoom wala allahu muhammad allahu nangam di woo tur woowee te xam ndax ba xam sax tur bi dina leen wuyum de Sëñ Tuubaa nag daal di rocci loolee nekkoon ca biir tur wa daal koy rof ci xasidaam daal nag toosilu aqlaam yi toosilu dana jokk dana yeggale dana ne këf sànni fële lu koy def aqlaam yi samay xalima mooy kan ilallaahi haabidan mooy ki nga xam ne nag xam na ne suñu borom nee na wa anna haza siraati mustaqima mu wuti yoon woowee nag bëgg caa dem ngir mu gën a gaaw nee na suñu Tuubaa nee na jëlal sama xalima mooy samay téere tey nag boo ko xasee jël ngay tëju jàngal li nga war a jàng bu liggéey jotee nga dem liggéey bu fi jaay yëf daal bu liggéey jotee demal liggéey bu la tubaab bi woowee jox la rendez-vous jàngal li nga jàng te dem muy jug boo la joxee boo fekkente ne dafa laa signer contrat pour nga war a liggéey nga def ko yëfi nit jàng nga sa li nga war a jàng ba noppi ubbil buntu bi te dem su guddee itam boo gëmentoo ba mënatoo tëdd su fekkee ne néewtoo ba man ko nga fa nekk yow sa xasida rek jëmal ilaa yóbbu diini ba mu am fu mu la war a bëgg ndax xasida yi bu ci nekk ak comprimé ba mu doon ak ba mu tollool ak nit ki itam vitamine bi ñu ko war a jëlee du ceegee bi ngay jël rek di naan tey jii am na docteur booy def mu bindal la ñaar fukki pikiir yoo xam da nga ko war a pikiiru léegi nga dem ci docteur bi ne ko léegi damaa yàkkamti te ëmb jot
pikiirandoo ma ñaar fukk yëpp ndax mu jotul di fi ñëwaat bu la ko pikiirandoo yaakaar naa boo moytuwul la nga doon faj du faju léegi nag bi lay xalwatin googu nag da ngay gis ku yar aw tur di ko woo ca tur di woo yàlla ca tur woowee te attanu tur wa waaye laa sell nga tur wa laaj joxu ko xasida nag fi mu gën a gaawe mooy ki nga xam ne dañ ne daa jàdd yoon da ngay gis ñaan diw daa sàggan xasida yi mu jàng war na koo bàyyi kooku la xasida soxla nag ka tega ca yoon moom ilalaay xaaditan bi laa xalwatin la koy du koy ba max mu dem waaye ki nga xam ne daa jàdd te war a ñëw kooku la xasida ay ci moom waaw da ngay gis koo xam ne day doon damm ba loxo di damm mu ñëw ci sëñ bi di tër bi yow sëñ bi jox ko genn xasida mu koy jàng waxuma la muy tër bi yow xasida gi di ko tër bi waaye loxo ba damoon day mujj def nii kon kooku bi laa xalwatin la wax ab xaakamaa naa maanaam mboolem luy njariñ ca biir tur wa nekkoon ca tur wa suñu borom da koy rocci maanaam da koy segg dindi ya cay lor nga xam ne mën na laa lor mu dindi ko yi nga xam ne nag du la lor te doo yëg te bu lay yóbbu doo yëg ne yaa ngi dem gi gën a baax ci dem yi mooy dem goo xam ne yaa ngi dem te yëgoo ne yaa ngi dem loolu tax suñu tubaab dafa wax naan tubasul aqlaami ilallahi habidan bilaa xalwatin mu daan koy mottalee nag ilaa tawali fi yaqudullaahu asraara laa ilaaha illallaah mu ne wax na ne am na feneen fu mu wax ne anwaara laa ilaaha illallaah am na feneen mu wax ne ahkaama laa ilaaha illallaah am na fu mu wax ne ahlaama laa ilaaha illallaah am na fu mu wax ne ahwaama laa ilaaha illallaah nga xam ne bu ci nekk la laa ilaaha illallaah di représenté ca loola da koo rocci mbaa mu fenn ca dugal ci biir xasida yi ndax laa ilaaha illallaah seen bi du ay caaxaan suñu tubaab dana maanaam daa ba sax si su taxaat ne ko am satu neel fere sama borom a nga nale taman maa ngi nii rek mais loolu da koo jaaxal mu ne fa sama borom nekk léegi doxub juróom-ñaar fukki at taxut àggees fa seen sot nee na ma dégg ci ne kon li mu bëgg wax mooy nit ki mën naa yor turu laa ilaaha illallaah wala xayul xëyum di ci jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at te tax mu àgg ci borom ndax li tur wi laaj àq ji da nga ko du jox mu daal cee teg ne moo ne ku waaxu ba àgg ci sama borom sax de am sotu mbaa doo dem ba àgg mu ne la demal ci Ahmadu waaw mbaa doo dem ba àgg mu ne la demal ci Ahmadu léegi nag laa ilaaha illallaah boobu nag dafa am lu mu bañ am lu mu bëgg moo tax ñuy wax ne nit ki bu bëggee jaamu yàlla dafa war a nekk pàkk bu laab bu set bu sell wut der bu sell boo xam ne der bu dagan lekk la wëlbati ku yére yi muy sol nga dagan ci moom tam set ta sell mu jublu xibla ba noppi yorum njàpp doo ko jël nag matière bu laa ilaaha illallaah nag di woo laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah nee na sa xol la jàkkaar lool fas ñaari loxoom nee di la xool su fa séenee ak bëgg adduna ci biir siège bi mu war a toog du dugg su fa gisee lenn iñaan ak coxor laa ilaaha illallaah du ñëw su fa gisee maanaam daray la wax loo xam ne ak mooy la wala dara la fa nekk du nangu waaye boo xoolee gisu fa kenn rek mën naa wax dugg mooy yaa ngi koy woo mu dugg si digg bu duggee lay tàmbali liggéey def liggéeyee waaye bu duggee ku fëgg mu génn ku bu génne du duggaat moo tax Sëñ Tuubaa dana wax naan nit ki mën naa jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at tax mu àgg ci borom waaw léegi nag Sëñ Tuubaa xam ne loolu nit ñi mënuñu ñàkk xeetli ko te Sëñ Tuubaa mbindeef yëpp ay njabootam lañ soo gisee muy jëfandikoo baatu waraa daa njaboote ñëpp alwaraa yaa maalikal mulki yaa man jalla xam xawatin irham jamiihal waraa tubaab yi ko doon sonal sax ci lañ bokk dégg li kun bi kun sàmmadan waccal masiriya sa jaw fal faraa lii lu waraa dégg nga xam ne lépp loo xam ne lu jëm si ci lu baax la rek da koy boole mbindeef yëpp ndax danaan xajal leen diw musu ko ñaan diw kat bokku ci yow mu ne leen nabi mu leen ko jeex te ñëpp ci lañ bokk léegi nag loolu mu jaboote ñëpp nag moo tax mu daal di yërëm mbindeef yi yëpp ci xam ne matière laa ilaaha illallaah bi bu ñu ko jëlee bëgg cee jëfandikoo ba àgg ci seen borom seen yoon maanaam gudd ñu yàgg fa te dañu àgg fañ jëm te seen yóbbal dana jeex mu daal di xaaral ma def pexe daa ni du yaa suñu borom yaa ma ne woon lépp lu ma la ñaan nga may ko suñu borom ne ko waaw maa la ko waxoon man loo ma ñaan dinaa la ko may loolu mooy lim dama wax naan yow sax day jërul nga may ñaan ndax loo ma ñaan lu ne may naa la ko ba noppi ni nga ma koy ñaanee rek ka ma neex moo tax ma di la ko ñaan loo mu ne ko kon léegi dama bëgg matière bi nekkoon ci laa ilaaha illallaah ak dëgëraay ba leeraay ba ak ni nga xam ne moom la meloon ci mën a puus nit yóbbu ko fu mu foogutoon damaa bëggoon nga yenkee wala ma ko ci sama xaside yi nga xam ne xaside yi day àggale nit te du yëg ni àgg na loolu la xasida def fii nii bari na kuy jàng xasida àgg na bu yàgg te yëgut ni àgg na waaye saa soo yëgee ne àgg nga nag tàmbalee ko loolu la xasida def waaye saa soo yëgee ne doo dara booba yaa ngi tàmbalee doon dara
waaye la Sëñ Tuubaa def ci yow ba nit ñi di la mënuñu ñàkk ci yow loolu lam na wax naan li may def ci nit ba nit ñi wër ko su ma ko defoon ci garab nit ña toog fa te duñ fa jóg te def loolu def julli ñaar rakkaatu gën a yomb ci man moo ko gën a jafe ci man daa ciy teg ne di leen roote ci man di sotti ci man ma fasal leen ci ñaata lan ñaar fu ngeen koy roote du jeex fu ngeen koy sotti ci bees fi ne loolu xasida yi la loolu kenn mënu ko teg dul ci xasida yi nga ko mën a tegee xasida yi du jeex mukk te sëñ bi ñu koy sotti du fees mukk xasida boo jàng ka nga doon jàng daawati jéeg na araf yi meloon ak na mu tëddee woon noonu rek la mel ku ko sopp yaa ko sopp waaye moom ni mu mel la mel du mer du bég te loolu sàkku am loolu tax na Sëñ Tuubaa jël naflaay boobu def ñu ko ci ñun muy ilaa tawali fi yaqudullahu asraara la ilaha illallahu ak tuwasilu aqlaami ilallahi xaabidan bilaa xalwatin koo gis muy dox àgg la bëgg waaye àgg ñu mu ne nag sama xasida yi bu ngeen ci jàppee te jàppee ci na ma bëgg ku ci jàppee na ma bëgg ku ci jàppee day jekk-jekk yóbbu la foo foogutoon loolu mooy ilaa tawali fi yaqudullahu asraara la ilaha illallahu ak tuwasilu aqlaami ilallahi xaabidan bilaa xalwatin soo jàng xasida ci lu ngay dugg xalwa Sëñ Tuubaa Sëñ Saaliw daan wax naan yéen ñi jàng xasida ci biir ñaan ko nangu ngeen nekk jëru sax ngeen ciy fas dara loolu la Sëñ Saaliw daan wax waaw daal ci gàttal xam naa day jéglu bu fekkee jàll naa laaj wala leerlu bu incha allah loolu laa ci xam waaw leer na ni kon xanaa rek sëñ Amsa comme mel na ni waxtu yi jàtt nañu di fàttaliwaat mbokk yi nga xam ne ñu doon bàyyi xel ci seen télévision Radio Bichri TV ak seen télévision Diaspora 24 sëñ Amsa bis bi nga xam ne ren la 11e édition bi ak mbokki taalibe yi ni ñu ko taxawoo nga xam ne ren sax taw fi feeñ na ci ndax am na ñeenti kuréel yoo xamante ni bàyyi ko dem bitim réew kuréelu Norvège ak kuréelu France ak kuréelu Belgique ak kuréelu Allemagne kon yaakaar naa wax dëgg yàlla mel na ni mbir mi kawe na jox kon mbokki taalibe yi lan nga leen di dénk ci bis bi bu ñëwatee ñu di ci taxaw rawatina mbokk yi nga xam ne at mën a dañuy bàyyi koo ci ay gox yu masanti ko ren mooy 11e édition waaw loolu du hasard boo xoolee saaru Ixlaas fukki baat la ak benn kon day mel ne léegi borom daa dikkal boppam tey ci yëf yi kon day mel ne ku fi teere war nga sant léegi nag bu ñuy def mbir ba borom dikkal boppam te damay ba ñu dugg ci sax loo xam ne xëy na la ñuy tax waaye day waar daal maanaam xam nga Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim nag mooy gars yi immigré yéen immigration yi yéen a ko fi yéen a fi taxawaayu Sëñ Tuubaa ci fi ardihim ci ku nekk te la Sëñ Tuubaa bëgg yaa ngi ca biir loola kon bu ñuy def bisu xasida te lu rëy la bisu xasida Sëñ Tuubaa daana ko yëkkatee foo xam ne moom képp moo ko daan yëkkati te teewul danaa am ñu topp ci ginnaawam di ko yuuxu ak di ko ñaawal am na bis boo xam ne ci Gabon rek xam nga dañ koo tere woon lu mu xas bind ba noppi bu ko ndox far ci lu du coobare si borom am bis muy taw bu métti mu bind ba noppi ak muy taw nga xam ne daa jël mbalaan mi so maanaam kaala gi kaala woon muur ko ci ba noppi suñu borom di ko yëkkati loo xasida foofu mu takk ndigg li fii ci dënd bi di yëkkati xasida di jàng ca kaw jàng kooku mu doon jàng ca kaw nag loolu am na lu mu def ci suñ am na lu ko ci suñu borom bàyyi loo xel lu mu ko suñu borom defal nga xam ne loola wéetaay yooyu mu wéetoon ak lam na wax maam Cerno bi ñuy jàng ci njëriñ ñuy jàng xasida ba yàgg maam Cerno jóg di fettasu di wër nit ñi ba yàgg mu yëngal bopp bi ba yàgg muy wër ñi doon jàng sëñ bi di ko xool ba yàgg mu jàng ko Cerno xanaa li ñuy wax daa neex ci yow mu ne ko waaw Mbàkke neex na lool ci man mu ne ko nu mu neex mu ne ko damaa xamut ñi koy jàngal damaa xamut ki ko doon bind la damaa xamut ñàngeen gi la wala ay xelim gi ko doon yenkeew sëñ daal di muñ ne ko lépp ngi ci biir de waaye da ko caa teyal ne ko Cerno de loolu fañ ko doon waxe keneen kuñ fa yóbbu woon ko dul man danga tala wax la yeen dul loolu waaw danga tala wax la yeen dul loolu te moom de ba mu nekkee ci digg Manding bi la naan inni a xoolu tey wala yéen waaw li ma nee soo maa ngi nga xam ne amul di daay ci lenn léegi nag suñu demee ba taxawal bisu xasida boo xam ne dañu ko taxawal fii ci Italie mu dem ba fukki ak benn ñu ko fiy taxawal ay nit di bàyyee ko fu ne loolu day mel ne dañuy wax naan lu dëgg du yàgg day mel ne kon lii Sëñ Tuubaa jàpp na ci te it nangu na ko
ndax Sëñ Tuubaa moom bu am xel yaatu lépp lu yëkkati te nanguwu ko du dem fan waaw tappale yoo ci mën a lëxër ci biir ak lu mën a doon it mën naa mel ne lu jëm fenn waaye du dem fenn du dem fenn kon jàpp nañ lii ne Sëñ Tuubaa gërëm na ko jàpp nañ loolee it ne liñ ci bëgg Sëñ Tuubaa danañ ko defal li ci am solo rek ci soññe mooy mbooleem ku fi teew booy dem nga bañ fee jëlee rek maanaam contentement boo xam ne ci ab xol rek la yem yóbbaale comme maanaam contentement boo xam ne positif la lay jural ëllëg mooy ginnaaw boo nekk ëxlu xasida di dund xasida ba ñëpp xam ko nga rus a def fa nga jógee boo ko delloo nga rus faa def lu ñuy waxi Sëñ Tuubaa lu dul noonu wala nga rus faa def image boo xam ne bu ñu ko gisee xam ne ci Sëñ Tuubaa nga bokk wala dus ka xasida di def lu dul noonu loolu rek mooy dénkaane bi nga xam ne moom maa ngi koy bàyyi xel te ñuy jàng xasida di ngir yàlla rek damañ ko jàng ngir lenn maanaam nañ ko jàng rek te yàlla rek tax ngir jëmmi Sëñ Tuubaa te bañ cee jàng dara ngir baat foogere wala jàng ko ngir wane ni kii moo daq jàng wala kaa moo daq jàng wala nangam baat bu neex ak mën a jàng bokkuñu su ngeen xoolee mag ñi ngeen doon roy mag ñi roy fi ne nii ñi seen baat bu neex bëriwul waaw kalaasu suñ may ñooñu ak si ñoom ñi seen baat bu neex bëriwul positif lañ doon jàngee positif boobu nag mooy am jàng waaye du baat bu neex fi ne mën a jàng ak bari daaj bokkuñu kon bokk na ci itam maanaam ñu bàyyi waat xel dellu si waat ñàngale mag ña maanaam di ko jàng na ko mag ñi daan jànge te bañ cee gis suñ bopp te di tey beneen mbir amaan di xool araf yi di ko wax ni ko sëñ bi bindee bari waa nag ku mën a ku neex baat lool te xam ni wuti araf di wax loo xam ne maanaam gémmiñ mën ñu jaar mu ko def ndax xam na ne ci njëriñ am na ñu doon jàng waa kër sëñ Massamba yaakaar waa ko sëñ May ñu doon jàng midaaj yi ba agsi ci mahallaw an alxa asam xalqahu xama maasi bi baaxi la si xidmati ramma dañ ko sàdd mu daal ne rama sëñ bi dina bëri jóg fekk leen fi nekk nga leen ana mag mu liggéey am liggéeyam ba daal du denc ko ci waxaneem ngeen di ko sànni xam nga rama boobu sànni léegi ramma nag mooy lu ñu mooy bu dëgër ñu denc ko ca waxane wa kenn maanaam xam ne bu tub roog seen bu ñu roog seen lañ ko denc nga xam ne ba ci daajkat yi sax nga xam ne xam nañ ginnaaw bi jàngin ni ñu koy jànge ni ñuy waxee ramma ba fi ne ñuy répété sax dañuy gis buñu ci accès dañuy mel ne ramma rek am ci xasida gi nga xam ne dañ koy waxee moo xam ne ngir na ko suñu soññee wax moo tax léeg-léeg maa ngi koy wax bëgg dem ci bisub Sëñ Abdou Lahad waaw nga gis koo xam ne day yor ak xasida di ko jàng mooy ñi nga xam ne dañuy jàng di yëkkati tudd ab sëriñ yaa ngi dégg nga am na koo xam ne mi ngi wax naan sëñ diw naa yee kawaate ba loolu luy firi sëñ bi sëñ diw naa yee kawaate wala sëñ diw yaa baax naa yee kawaate ba maanaam yaa xam ne yaa ngi koy yow sëriñ bi leen ko wax kenn mënu ko dégg léegi nag loolu ñàkk a xam arab bokk na ci am na ñoo xam ne fi mu waxee yow mën nañu jàng xasida waaye fi ne xam ne xa ak ma waaw fi ne nii am na ñoo xam ne fii ñuy jàng jàng bi ma fi ne bu ñu asee ci fii xalqihi wa xulqihi ittifaqa mënuñu ko wax waaw fii xaaxihi wa xooxihi la ñuy wax fii xalqihi wa xulqihi ittifaqa léegi nag kooku war naa tàggat boppam ba xam xasida yi mu war a jàng yomb yaa ngi dégg kenn ku nekk rek nga am foo kii ku defee ñu ko jàng ñaa mu sell wallaahi xasim mag ñi daanañ am nawet bu ñàkk nangu wala bokk asafala fuñ ne fii ku fi luñ fi bay maanaam du baax ñu ne dañuy wut ak tos xam nga tos ne dañ ko fay sotti rijji ko ngir bu tawee mu kii mu mën a baax xam nga mag ñi ni nga am def ak tos dañuy bàyyi digg tisbaar ñaar wut fukki nit ak ñaar wala fukki nit ak benn ñu def kuréel ci digg naa bi ñu takk seen digg daal di jës bu ca digg tool bañ ne daa nangu buñ daal di jës bu bi jàng ko ba mu xaaj mu sopp mu yegg ñàkk wi siit ci seen yaram mi di rot ci suuf soo liggéey lu ñu fa bàyyee dem mu baax waaw gis nga boobu mooy bu tey bi ba tey buñ ko dee jàng dang te foo ci suñu aajo ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp waaye suñ tubaab ay ordonnance originale la ñuy wutal ay comprimé yu baax yoo xam ne amul variation dara varié wu ci waaye ñun ñoo xamul nag ni ñu ko war a naane buñ xamee ni ñu ko war a naane xam ni ñu ko war a jëlee rek jàmm rek mooy am kon yàlla ñu yàlla defal tawféex yi ñu xam na suñ tubaab bëgg ku koy jàngi xasida dañu koy jàngee noonu yàlla defal ñu tawféex yi itam lay mootu xasida topp ñu xasida ci moom nañu bëggal boppam ndax buñ ko bëggee te xamuñu nañ ko war a bëggee mën nañoo bañ waaye moom mi nga xam ne moom comme bëgg du la bañati yàlla ñu bëggal boppam te li nga xam ne mooy li ci sëñ bi wax lépp yàlla ko suñ sotti ci suñu kaw suñu seet bi dana wax naan lu ngeen di jàng xasida bu leen ci fas dara ndax lu ngeen ci fas fekk na sëñ bi fasal ko ba noppi
te daana wax naan bàyyi leen ma di leen fasaale ndax yéen bu ngeen fasee bu ngeen feccee waxandeer lay doon te man su ma fasee su ma feccee mu nekk wurus wasalaamaaleykum